يا أبا الحاشم الذي منه يخشى يونن بالين جن محمد رسول الله يا تيمد ويمن مامي شيخنا شيخنا الشيخ سعد الأبي دوم الشيخ محمد تقي الله دوم الشيخ الخليفة سمام شيخنا الشيخ سعد بنين بلا ينن من نصر الله بعين البشر كيف يقاس بجميع البشر من جعل الله رداه في رداه كندو ينن بالين جن assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi xalifatul am cheikh na cheikh saadul abi doomu cheikh mohammed taqiyullah doomu cheikh al xalifa doomu cheikh na cheikh saad bu di xalifa général kullu xaadir di xalifa sayiduna mohammed su ngeen déggee loolu nag maanaam di ci teg le président Cheikh Papa Loum ak mboolem waa Parcelles Assainies ak jataay bi yëpp bu ñu tuddee Cheikh Papa Loum rek mu yóbbaale ñëpp bu ngeen déggee annonce bi nag muy bisu fàttali li nga xam ne moo nu tax a jóg di sunu xalifa war a ñëw fii ci terrain ACAPES comme ni mu ko daan defee at bu jot le 23 mardi lay tombeel fii ci terrain ACAPES ñu ngi ci woo mboolem jullit rawatina mbokku taalibe xaadir yëpp bu ko defee nag dañuy jël kàddu gi jébbal ko sunu baay Cheikh Pape Mass Diouf mi nga xam ne mooy le président d'honneur mu def ñaan ubbi jataay bi ñu tàmbali ci liggéey bi incha allahu rabbuna auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق فتبارك الله yal na yàlla nangu ñaan ci barke cheikh na cheikh saadul abi ñu ngi war a jox kàddu gi nag ki nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo yore association bi muy Cheikh Papa Loum auzubillahi min asheytaani rajim la hawla wala quwata illa billahi aliyul azim assalaamu aleykum mbokki taalibe yi teew ñoo ngi leen di dalal jàmm di leen nuyu di leen ziyaare rawatina ci àjjuma ji tedd ji ñu ngi leen di massawu coono waaw ni ko Cheikh Ousseynou waxe ñoo ngi daje tey ngir di yëgle ziyaar di yëgle ñëwu xalif général des xaadir cheikh na cheikh Saad bu Taqiyullah Aydara moo fi fas yéene ñëw mardi 23 ba jeudi 25 comme ni mu ko defee woon daaw ren tam mi ngi fas yéene ñëwaat fii kon ñu ngi koy teeru te di ko yëgal mboolem taalibey xaadir yi nekk Parcelles Assainies
ak mboolem jullit yi ñi bokk ci tarixa bu ñu manti bokk ñoo ngi leen ci woo di fas yéene teeru xalif bi di ñaan yàlla mu fekk ñu ci jàmm ci daraja rasulullah di ñaan yàlla ñëpp ñëw waaw ndax mbir mi sàkku tuyaaba la ak sàkku barke surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam surtout Cheikh na Cheikh Saad Bou fu mu teew yaakaar naa ne xéewal ak barke rek moo fay wàcc kon ñu ngi ci woo ñëpp ñu ñëw teeru li ñu suñu xalifa bi ndax ñu taataan ci barke ak xéewal kon nag bañ a guddal di woo ñëpp ñu teew ci incha allah talaata ci ngoon lay yëgsi yendu fii àllarba waa jóge fii incha allah alxames ci ngoon kon ñoo ngi woowaat ñëpp di ñaan ñëpp teew ci incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu ko defee rek ñu jébbal kàddu gi le vice président Cheikh Waly Niang. bismillahi mina seytaani rajim bokki Sénégal bokki àdduna yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu waa Parcelles Assainies gépp ak li wër Parcelles Assainies ak waa Ndakaaru lii nga xamee ni nag moom la président wax léegi di Cheikh Papa Loum sunu xalif général kullu xaadiriya Cheikh Saad Bou Mohamed Taqiyla moo ñuy gane si at mu jot fii ci parcelle yàlla dafa def ren nag mi ngi ñëw talaata le 23 yendoog ñun le 24 war fee quitté le 25 jëm Gueule Tapée ñu ciy woo bokk jullit yëpp bokki taalibe yëpp bawunu kenn këru diine yëpp ñu ngi leen ciy woo biñ ci jiital sunu président de la république monsieur Macky Sall bi ci topp ñu ngi ciy teg sunu premier ministre Amadou Ba di ci teg le ministre de l'intérieur di ci teg le sous-préfet des Parcelles Assainies di ci teg le maire de la commune des Parcelles Assainies ak mbooleem conseillers municipaux yi nekk ci commune bi yëpp ak délégué de quartier yi ak imaamu parcelles yi ak ulama yi yëpp ñu ngi leen di woo ci sunu bis bii di woo bàjjanu gox yi di woo association des femmes di woo ASC yeeg ñëpp bawunu kenn lépp ñu ngi leen di woo ci bis bii ci turu président Papa Loum mi nga xamee ni ginnaaw yàlla ak yonent bi mooy président association bi présidente baa ngi nii toog Cheikh Adama Mbaye ànd ak jigéen ñi jeunesse baa ngi nii toog ànd kook Cheikh Mahfou ak ñoom Ousseynou ñoom Mané Baba ak sunu doom ji nekk ci conseil municipal Parcelles di Cheikh Alioune Fall ci gàttal daal woo nañu waa Parcelles gépp woo nañu Ndakaaru gépp woo nañu Sénégal gépp ci bésu Seydina Mohamed bii nga xamee ni ab sëtam mooy ñëw Parcelles ñuy képp ku dégg communiqué bi mooy sa convocation ñu ngi ciy woo ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin bu ko defee ñu jox sunu yaay Adja Cheikha Adama Mbaye moom it mu wax ci turu jigéen ñi. maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk fii maa ngi ziar ñëpp ñun nag ñu ngi waajal sunu xalifa moom la ñuy waaj a teeru Chérif Cheikh Taqiyla mooy sunu Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn du commencé ci unité 1 ba 26 ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo bàjjenu gox yi ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo sunu mbokku jigéen ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ñëw jàppale ñu sunu bés bi ndax moom rek la ñu am bàyyiwuñu murit
bàyyiwuñu tiijaan bàyyiwuñu laayeen bàyyiwuñu ñaseen bàyyiwuñu kenn ñi ngi ñaan yàlla bu boobaa nañu ñëpp ñëw jàppale ñi ngi woo waa daayira Lamina famille ñi ngi leen di woo ñi ngi woo waa conseil supérieur ñi ngi woo ñëpp ñoom Adja Binta Ndiaye Adja Aminta Tall bàyyiwuñu kenn di ko commencé ci parcelles yëpp ñi ngi xaar ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci kàttanu sunu borom yal na yàlla may ñu fekke ko ci jàmm kenn bañ a manqué ci dara ñey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi woo ñëpp daal. bu ko defee dañuy jébbal kàddu gi Cheikh Mahfou le secrétaire général moom mu wax ci turu ndaw yi woo ndaw ñi mobiliser nit ñi surtout jeunesse bi sensibiliser leen aussi di profiter rek di leen wax ne aussi ki nga xam ne ni moom moo géré wàllu santé di Cheikh Mouhamed Fadel Ngom waroon na fi teew waaye ñu joxale waale annonce am rek ndax at bu jot dañuy defaale tamit consultation gratuite ci terrain ACAPES ñu ko yëgalaale ñëpp kon boog ñu jébal kàddu gi Cheikh Mahfou mu wax ci turu ndaw ñi. aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne dinañ ñu seetaan ci télé bi di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ñu toogal ci jataay bi le président Cheikh Pape Loum buñ ko tuddee dina ëmb ñi ci des ñëpp di yëkkati sunuy kàddu nag ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal le 23 janvier di mardi ji ñu jëm muy bis boo xam ne ñu ngi teeru le xalif général des Khadres de l'Afrique de l'Ouest cheikh na cheikh Saad bu wul cheikh Mohamed Taqiyullah wul du cheikh al Khalifa wul du cheikh na cheikh Saad bu ñu koy teeru nag mu war a jóge Pikine jaar route des Niayes bi ñëw ba golf mu dugg biir parcelle jaar unité 1 génn si première garage jaar buntu kër sëñ Mourtala jël yoon bi nga xam ne mooy yoonu kalando yi jëm Dior ba ñëw église jaar sapeur ñëw fii ci école Dior ñu koy dalal fii ci terrain ACAPES ñu ciy woo nag mboolem ñi dëkk Parcelles Assainies ak li wër Parcelles Assainies rawatina nag jeunesse bi nga xam ni ñooy ndaw ñi dëkk ci Parcelles Assainies ak li ko wër muy zone 8B bi bàyyiwuñ kenn bu ñu waxee zone 8B bi mooy ASC yëpp ñu ngi woo aussi daayira yi nga xam ne ñoo nekk parcelle ci yeneen këru diine yi nga xam ne ñoo bokk dëkk fii muy daayira Tidiane jeunesse Tidiane bi fi nekk muy daayira Mouride bi fi nekk muy daayira ñaseen yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ak képp koy xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah soo yëgee woote bii rek jàppal ni mooy sa carte d'invitation jàppal ni bis bi sa bis la gan gi sa gan la mardi nag la fiy ñëw incha allahu taala ñu teere ko tatagal ko dalal ko fii ci terrain ACAPES ñu xëy àllarba yendoog moom ziyaare cérémonie mi ngi am mercredi à partir de 17h ci la ñuy def cérémonie bi bu ko defee jeudi la fiy gonte nag ñu gunge ko mu dem Gueule Tapée kon nag ñi ngi woo Parcelles Assainies yëpp ñu génn teeru leen ñu ki nga xam ni sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni boo ni woon boo gisoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga yëg ko di nga ko ziyaare ji sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw kon nag jullit yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ngir ñu ñëw ziyaare di woo autorités yi nekk parcelle nag le premier ministre Amadou Ba di doomu Parcelles Assainies moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi ñu ngi woo le maire Jamil Sané ak mbooleem conseil municipaux yi ñu ngi leen di woo ci bis bi di woo le ministre d'État Mbaye Ndiaye moom itam ci bis bi sous préfet Jokkel Ngom ñu ngi koy woo ci bis bi di woo commissaire police Parcelles Assainies di woo Moussa Sy PCA bu port moom it ñu ngi koy woo ci bis bi di woo Maymouna Sissoko moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi di woo Go Faye moom itam ñu ngi koy woo ci sunu bis bi di woo monsieur Mandiaye Sylla di directeur cabinet bu candidat Déthié Fall moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi di woo soxna Mbaaco Ñaxoso
di Haut Conseil moom itam HTC ñu ngi koy woo ci bis bi di woo Mamadou Gueye original ak Cheikh Dout Sarr Niang président conseil supérieur moom daal bàyyiwunu kenn ku lim dañ ni doo juum waaye da nga dul dajale waaye képp ku dégg woote bii ak foo mën a ne xamal ni ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy bis bi sunu xalif bii di ñëw le mardi 23 janvier incha allahu taala ñu jëlee ji ko Pikine dalal ko fii ci terrain ACAPES ku bëgg sa aajo faju ñëwal génn teeru sëtu Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne lu ci waay fas incha allahu yàlla dina la ko defar. fa tabaarakallahu macha allah kàddu yi rafet na xanaa rek di woote ki nga xam ne ni mooy Serigne Niang PDG Antracom ñu ngi koy woo ci bés bi macha allah fa tabaarakallahu dégg nañu monsieur le président li mu wax ak la présidente secrétaire générale bi dégg ngeen li mu wax macha allah kàddu yi rafet na bu ko defee nag xanaa di ci toftalaat ay kàddu yi yéene waat rek yéene bi weesuwul woote ñëpp ñëw ndax bu bisu fajukaayu aajo la comme ni ko vice président bi waxee léegi macha allah bisu fajukaayu aajo la ñu ngi ciy woo jullit yëpp di leen jox rendez-vous ak télévision bu mag bi nga xam ne mooy seen Global Vision TV di ñaanal monsieur le directeur Khadim Mboup ak le directeur technique El Hadj bi ngeen jàkkaarloo Cheikh Bakke ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp di leen jox rendez-vous nag parce que ñoom ñi ñoo war a couvrir bis bi macha allah fa tabarakallahu bu ko defee kon ñu jox le président d'honneur sunu baay Cheikh Massif moom it mu ñaanu tëj. hablana min ladunka rahmatan innaka wahhab barakati innama amru isha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana allazi bi yadihi mulku kulli shay'in wa ilayhi turja'un barakati la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin